asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi nuyu baax di leen ziar di ziar mbokki taalibe yëpp di ziar Fulu Patriote sama gars yi nan diglu kuy tuuti nag waxaguma ko dara nag dama ko jox alerte mais na leen ko diglu mu xam bu baax li ma fi alerte na si kanam. Naby Vision. baas Touba bu mu baasate fenn ci Sénégal tamit di woote ci yoonu murit ñi fi nekkoon doxal loolu ministre de l'intérieur bi fi nekkoon doxal loolu moom bu ko neexee na woote ci turu ndayam wala ci turu baayam wala sax yoonu Aïda Diallo wala yoon wa ci sën ba amul problème bu la neexee xaj sax bu la neex sax ngeen gëm ko amuñu problème waaye baas woote cant dem arena woote cant waajal màggal Touba goo xam ne addiya ji du dem Touba jumaa ji yi ñuy waajal nga xam ne murit yëpp a ngi dajale fe daayira sax ñi di nekk si daayira sax ñi ngi dajale addiya di yóbbu si jumaa ji yow sa addiya ñëwul dem si jumaa ji sa addiya ji ngay dajale tamit leer na nañ du dem Touba sa nag yi doo leen wàccee ban jaar Touba ñi mu ko andi Touba ba noppi nga woote si turu Touba màggalu Touba dajale say xaalis si turu màggalu Touba jàng fay xasaayit si turu màggalu si turu Serigne Touba tudd fa sëñ Touba tudd fa sëñ Saliou ci loo xam ne ñoom dañ la kaa tere loolu tooñ la parce que bu ñu jëm lislaam naan xool leen yoon wi ngeen gis mbooloo mi ngeen gis de jigéen yi seen njiit ci ban tariixa lañ bokk ñu ne ci yoonu murit ku fa nekk yoonu murit Sëñ Muntaxa bu ñu jam moom la ñuy jam bu ëllëgee bu ñuy laaj moom la ñuy laaj loolu tax yoonu murit jëloon ay responsabilités comme ñu fi nekk nag léegi ubbil na lay porte loolu moom da ngeen ci déggaat yeneen détail li nga wax lépp dégg nañ ko bu baax lu baax la ñu ngi la si félicité si vidéo bii li nga ci wax waaye nag dangaa joxe ni yaa ngi defaat yeneen kii ñu ngi lay xaar nag ba xam jëfe Aïda Diallo ji lu mu jotee ak yoonu murit ak lan nga ci xalaat ba di ko indi boobu ñu ngi lay xaar boobaa boo ko dugalee ba ñu déglu ko boroomi xel lan deen xool bu baax fa nga jëm yow nag ñu ngi lay wax leen les serviteurs nga ànd ak Pape Diouf Fall yaa ngi dégg mi nga xam si moom moo dàq mbépp ci Sénégal yaa ngi dégg bu fekkee nag da ngay ni maanaam li Aïda Diallo ni man patriote laa dañ ko delloo ay droit am waaye yow sëñ Cheikh Saliou mi nga xam si moom mooy doomi sëñ Saliou nga ni mooy premier patriote Ousmane Sonko saa ni jaaxale fa la jëm yaa ngi dégg yow mii góor mu sëñ Saliou mësoo nangoo wanaasu Ousmane Sonko si daraam du sa dara yaa ngi dégg sëñ Cheikh Saliou moom ngay wax moo ci sëriñ Naby Vision. bu fekkee Aïda Diallo amul sañ-sañu maanaam jëfe ndigul Sëñ Muntaxa ba ñu sànni ko sa àll ba moom mu taxaw ne patriote la nga di ko diingat lan moo tax sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne ndigal képp lay jëfe te di ko digle tey jëf lu baax rek nangoo liggéey nangoo ñax jël kii nga ni yow yaa wax ni mooy patriote numéro 1 yow ngóor bu si yaa ko wax jox Ousmane Sonko bopp te yow mii di taalibeem lijjanti wu Ousmane Sonko foo ko fekk lu bon képp ngay wax si moom bu fekkee foofu moo dem nattuwaay ñu ngi lay diglu te di la bàyyi xel demal te ñëw. barkeb Serigne Béthio barkeb Serigne Saliou yaa Aïda Saliou dëgg-dëgg Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te wér saa borom gën koo taxawal gën koo kattanal ba liggéeyal bii muy liggéeyal Serigne Saliou mu koy gën a jekk saa su nekk di ko man dama dégg benn mbokk taalibe bu ñu naan Gora mu Gora Diop li tax ma tuddee ko mbokk taalibe nag daa wax ne Gora Diop mu Serigne Saliou ma dégg ko mu wax ay kàddu yoo xamante ci nii kàddu yu yaradi ko la yu ñàkk teggin jëmale ko ci soxna Aïda Saliou ma ne la Gora yoon wii ñu nekk mu yoon wii di yoonu sëñ Tuubaa yi yoon wii di yoonu sëñ Tuubaa yi ku fi nekk leen dong la fi ba liggéey muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa sax yow damaa jëlee la sa bopp mais dama bëgg nga indi sab sëriñ teg soxna Aïda ba xam lan la ko rawee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi lépp lu sëñ Tuubaa di woote woo soxna Aïda ko ci man waaye nag seeni reewande ak seeni ñàkk xam àddina moo tax ngeen jàpp ne réseaux sociaux yi
waxukaay wax lu la neex la connexion ñëpp ko am pour am jot pour wax waaye ñun dañoo yar ci ak taalibe yar ñu yarin woo xamante ci nii liggéey bii ñu nekk di ko liggéeyal Serigne Touba doona doy sëkk ndax fii ñu toll ci jamono heure bi ñu toll amul ku sant Mbàkke baa nga sant Faal baa nga sant Ja baa nga sant Mbay ak noo mën a sant ku màggal gi nekk sa yitte ci jamono ji ñu toll ndax tabaski lañu tal soxna sii de jëfam juree ji yëkkati 1 milliard 200 millions commencé ak moom ci màggalu Serigne Touba gii Naby Vision. ndax yéen a jëf ju baax ngeen di bañ rawatina jëf ju jëm ci sëñ Touba moo tax soxna si dérangé wu leen sëñ Béthio moo leen dérangé wu amu leen ak problème soxna Aïda yéen sëñ Béthio ngeen amuloon problème sëñ Saliou ngeen amal problème ndax sëñ Béthio jëfi Serigne Saliou la mosu leen ko nangul mosu leen ko bëgg kon soxna Aïda mii du seen problème da ngeen di fexe bay jëf li soxna si jëf wala ngeen seedi sëriñ di jëf li soxna si jëf li symbolise mu yoonu murid li ko tànk lépp soxna Aïda leen ci man xasaa idi Serigne Touba yi alxuraan jëf soxna Aïda leen ci man kon am leenu yar yow nag duma la saaga duma la wax lu ñaaw danaa la wax nag ku réew nga te ñun ñii am nañ jot pour wax ak yow waaye nag jombale nañ ko suñ bopp ndax danoo téye te ku téye saliyee waru la amal yar góor amal yar xam nga li ngeen bëgg a jël métier def ko métier du métier moo jël seen àddina bépp bu ko def ci defi vidéo defi nangam TikTok nekk lu fi pour yéen kase gis nga wax ju ñaaw kenn ku nekk man nga ko yónni sëñ Touba yi ku dul Serigne Saliou Mbacke ku dul sëñ Saliou mii di sëñ Touba mënoo coo génne keneen ku mu mën a doon yoonu da nga cee ñëw tàbbi ci waaye sosoo yoon keneen ku mu mën a doon laa wax nag dangaa ñëw ci yoon yi pour tàbbi ci waaye sosoo aw yoon te soxna Aïda day liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba képp ku koy liggéeyal laa la waxate ci biir tolloo soxna Aïda ci tànkam kuy liggéeyal Serigne Touba jamono ji laa la wax ndax bépp fànn bu ñu liggéeyal Serigne Touba moo ci nekk bépp fànn wallaay maa la ko wax te Serigne bi nee na la Cheikh Ibra waxoon léegi bàyyi leen ba ëllëg ba yàllay fay wax di bàyyi jëf soxna si waxul day jëf yéen nag ay murit ngeen yéen a nekk ci ndigal da ngeen di bàyyi wax ji te dem jëfi ji réew nga trop yara di ko nga trop man mi wax ak yow ne laaxatuma sama kanam a ngi nii boo duggee ci biir dongay Serigne Saliou ñi ma ci xam bari na boo duggee ci biir cantaako ni ñi ma ci xam bari na Serigne Saliou woo ma yar keppaaru sëñ Béthio bi yàgg naa ci Naby Vision. waaw li ma lay wax nag lii ci gën a sedd ndax wax ji ànd naa ko taalibe trop waaye bu dee yaradi ko même buñ ko amul danañ ko wuti ngir taxaw wax ak yow wala ñu jàkkaarloo ak yow wasalaamaaleykum wa rahmatullah